taalibe yi nga xam ni ñoom lañ fekk muy sunu yaay yi ak soppay Serigne Mbaye Mboup yi nga xam ni moom lañ fekk ci koñ bi di ziar tamit waa koñ bi nga xam ne ñoom lañ fekk fii télévision bii di Ahmadou Bamba Kenn la TV di dox ci YouTube bi ñoo am yéene ngir Serigne Mbaye Mboup mi jàng xaside yi nga xam ne moom la yëkkatil Serigne bi te mu bari ci ay soppe ci dëkk bi ñu leeral lenn ci moom ngir ku fi jóge xam ni ki nga sopp ndeke lii mu am na lum daj door koo am wala lii mu yor de fii la ko jëlee da koo donn wala da koo bëgg wala sëriñ bee ko dimbale ba tax na kon Ahmadou Bamba Kenn la TV muy télé boobu di daw ci YouTube bi ñëw fi ñëw di ko ziar kon ñu ngi ziar mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi kon Serigne Mbaye ñu ngi am mbégte lool ngir saafonteeg yow ngir jëmmi Serigne bi ak xaside yi xanaa liñ lay njëkk a laaj mooy Serigne Mbaye lan moo la dugal ci xaside muy bindum Serigne Touba mu màgg moomu bi nga xam ne ni Serigne bi mbindam moomu moo yéem àdduna li muy màgg loxoy Serigne Touba bu tedd boobu moo koy lëmbe ngir nee na jullub géej gi li muy màgg sama bindum boobu mooy sama karaam kon Serigne Mbaye boo bàyyee sa lépp jàpp bind moomu kon bind moomu lan moo tax nga gis liggéey yi fi am yépp maçon ngi fi baax lool menuisier lépp nga bàyyi ko sóobu ci mbindum Serigne Touba boobu ba tax soxna yi ak góor yàlla yi ak magum taalibe yi nga xam ne génn leen ci heure bii ci lu dul farata du Serigne Touba yaakaar naa duñ ci génn ba tax mu génn leen ci kon Serigne Mbaye ñu ngi bëgg ñun ñi yor télé bi di Ahmadou Bamba Kenn la TV xam lu la dugal ci wàllu xasida lan moo la dugal ci njàngum xasaayit barke borom Touba. waaw jërëjëf sëñ Seydina Aliou li nga ma laaj nag dinañ ci sawar a tontu bu baax ndax xaside yi moom dañ koo donn ci sunu maam Modou Mboup ndax Baye Modou Mboup jàngkat la woon boo xam ne nii àdduna bi yëpp ñoo ko xam ci jamonoy sëñ Modou Moussa Mbacke mu nekkandoo fi woon ak sunu maam Cheikh Fall Xataaba mi daan jàngal sëñ Touba Baye Modou Mboup moomu ci lan donne xaside yi nga xam ne moom la ñuy jàng di ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñaareel bi it nit biñ ko donnoo ba noppi dañ cee amaat leneen ndigal loo xam ne nii ñu ngi ko am ci sunuy wëy jur muy ci sunu ndey ak sunu baay ndax damay wax ni koo gis wëy juram jël na big ak kaye walla xalima ak daa ni ko jàngal nangam na nga dem ca loola man samay wëy jur xasida lan ma jëndal jox ma ko jëndal ma ay rajo jox ma ko ni ma jàngal xasida yi Sëñ Tuubaa yi kon xasida yi dañ koo doon. kon première partie bi nga xam ne ni moom la ñu tàmbalee kon yaakaar naa li ëpp ci li nit ñi bëggoon a leerlu ci li tax Serigne Mbaye nekk ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi ndeke am na fu mu jóge jékki-jékkiwul rek bëgg a doon jànkat tax mu doon jànkat ndeke ci deret ja la waaye sëñ Mbaye bi la loolu dabee ndax am na ay coono yoo xam ne jànkoonteel nga ko ci wàllu bëgg gi nga xam ne bëgg nga ko xasida yi ba tax ba mu yóbbu la fii tey ba tax télé bii ni émission bii di xam sa jànkat yow la ñuy njëkk a dalal ci émission boobu ngir tolluwaay bi nga xam ne am nga ko à travers Sénégal à travers ñëpp képp koo xam ne yaa ngi déglu xasida di ko bëggee am na ko tamu jóge foofu ndax am nga ci loo xam ne nii mën nga nuñ cee baaxe ñun ñu dégg ko mu wóor nañu lii xasida yi rek moo la ci yóbbi waaye du bëgg daraja wala bëggub koom wala bëgg ñu tudd la ci xasida yi moo la yóbbee coono boobu barkeb borom Touba. waaye jërëjëf laaj bu am solo nga ma laaj ndax xasida yi wax dëgg yàlla boo koy door a tàmbali ci ak njëlbeen wóor na Sëñ Tuubaa dina metti lool benn ci dégg-dégg
day taxawaalu dem leen ngeen liggéey nga naan ma jàng mooy lan xasida yi mooy lan demal ngeen liggéey waaye nga jàpp rek xam ni Sëñ Tuubaa kenn du moom. bokk na ci coonay njàng mi boo jëlee dégg gi ngay dégg kenn ku ci nekk di wer sa nopp yi bu fekkee waaye sant nañ Sëriñ Tuubaa bu baax ba jiitaluñ ci loolu ak njëlbeenu njàng bu fekkee ab xaalis moo la tax a jóg bu yeboo nga toog ak bëgg ak cofeel ci xasida yi mooy tax daa nga ànd ak jàngkat di ko tarbiyu ànd ak moom mu yóbbu la ay dëkk yu sori boo xëyee ñuy yewee la loo xam ne nii après dangay jàpp sa gémmiñ ngir maanaam ñàkk solo gu mu ñàkk solo waaye déedéet xasida yi xaalis bàyyiwu la ci de jàppal rek. mas na noo ànd ak lii dama dal ay yooni yoon waaye ñu jël ci ku mel ni Serigne Moustapha Seck mi ak Serigne Ousmane Faye fii ci Bambey fanaan naa fi ci fanaan naa ci tali bi ci ab carton ñaari yoon ñaari guddi yu bokkul fii ci Bambey nga xam ni ñi ma àndaloon samay moroomu jàngkat lan dafa am muus yu ndaw yooyu bu ma tëddee ci carton gi muus mi day jóge ci restaurant bi nga xam ne moom laa tëdd laloon li ma lal muus mi day ñëw ba ci sama kaw ma jëlaat jàppaat ko genn gi yóbbu ko ba fële ngir bëgg a xaar bët set jot ñu taxaw mënuñoo am oto te boobu ñu ngi jóge dëkk séeréer bu sori miti yi nga xam da ngay fanaan ci àll bi ca jamono boobu te doo am dara day mel ni ñii leen lay bëgg a wax ni la da ngay taxawaalu day doon dëgg waaye ba tey du lool de Sëñ Tuubaa rek moo tax bu yàggul am émission bu nu amoon fële ci Sëriñ Mbàkke Sarr muy émission bii nga xam ne mooy am ci rajo fii ñuy jaaye xar yi croisement Ngoundiane dama ànd ak samay awkat yor sama oto bi ma ñëwee ba Kër Madaaro ñoom sax mën nañ koo bañ a xam ndax damaa yokk rajo bi yokk ko ma xam ni fii doodaan bii ma toll ñëw naa fi ay yooni yoon jàng si fi taxaw di xaar ab oto jëmale ilaa yawmi diin waaye tey jii Serigne Touba ma kattanal jox ma oto boo xam ne ay millions yu bari lay yor nga ànd ak say awkat yi ñu invité la ci rajo bi kon loo sant Serigne Touba doyul xamal ni fii nga jàpp fii rek la. waaye bu fekkoon métti yooyu ak ñàkk a bëggee am gi dara mu mel ni am gi dara moo la ci bàyyi kon lii nga am tey doo ko am te Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ba tey jii moo tax tey rëccuwuma ko dëkk boo dégg fii ci Afrique jàngi nañ fa xasiday Serigne Touba yi waaye nag coono yooyu nga xam ni moom laay daj maa ngi ci fàttali sama rakk yii di ma awu ak mbooleem koo xam ne nii yaa ngi koy seetaan muy xasida yi ku ko jàpp na ko sellal bu baax a baax jël Sëñ Tuubaa teg ci sa kanam bul ci xool fukki dërëm yoo ci am bul ci xool gàllankoor ak métit boo ci am boo ko jàppee te muy dëgg ci yow foo manti nekk boo duggoon sa ron la Sëñ Tuubaa dina la xëcc teral la ba mu wër àdduna yépp sama yaay ji am na ku nekk waaye amul ku mel ni Sëñ Mbay Mbuub bu ko amee na ñëw du am njàmbaar du sama njàmbaar de Sëñ Tuubaa ko def kon nag coono yi jaar nañ fi ba saa buñ ko xalaatee moom mu am fu mu ñu yóbbu waaye nag bu ñu xalaatee lii ñu Sëñ Tuubaa defal munuñu woon a am tey jii lii te coono yooyu jaaruñu ci barke borom Tuubaa kon képp koo xam ne yaa ngi ci jataay bi dafa mel ni Serigne Mbaye li mu leeral nii kenn ku ne am nga ci yëg-yëg ndax amul kër waajur bàyyi ko fa ngir bindum Sëñ Tuubaa bi di ko jàngi tax nga dem fanaan foo xam ne nii wóor na la ni sa kër a ko gën a murite fopp
ngir bindum Sëriñ Tuubaa bi te yaakaaroo fa dara ndulul yëkkatil ko bayitam yooyu waaye la nga wax moo wér péng mooy sëriñ bi kenn doo ko liggéeyal te fay gi doo ci jot kon fay gi lii daa door rek waaye ñun ak suñuy morom ak ñeneen dinañ fi ñëw kon question biñ ciy dolli mooy sëriñ Mbaye xasida yi nga xam ne yaa ngi koy yëkkati daaj yi nan la lay dikkalee ndax da ngay toog di ko bind wala da nga koy xalaat wala dañ la koy déey wala dafay doon daaj yoo xam ni da nga koy awu ci nit nan la daaj yi di dikkee ba tax ñenn ñi bu ñu déggee sab njàng rek tàggoog seen sago barkeb borom Touba. ndeysaan waaw jërëjëf Seydina Aliou waa xasida yi moom air yi mooy jàngkat boo fi dégg ci kaw àdduna bi néew na jàngkat booy dégg te amul ko mu toppandoo ba am yëfi boppam comme lii ma dal ak sama jëwriñ jii di Serigne Moustapha Seck muy moom la ñuy topp ci ginnaawam ba it ay jeexital yu bari di ñëwaat ci ñun inspiration bi di gën a yokk nga xam ni tey jii kuy roy Sëñ Mbay Mbuub boo ko déggee di nga xam ni kii daaju Sëñ Mbay la kuy roy Moustapha Seck rek yam ci boo duggaatee ci gàm bi may jàng dinañ xam ni Moustapha Seck plus la bokk na ci tamit concentration bopp boo xam ne dañ koy nuppal ndax bu fekkoon tey jii nii munoo amuk dal di inspiré wu la muy yow mu dégg nga dégg ni kii lii nga jàng ci Jakarta bi la romb jàngeetoo ko nii kon kaset bi xaw naa yàgg tuuti inspiration yi daal bokk na ci di dallu bu baax ànd ak sam xel di jël Serigne Touba rawatina xasida yi Serigne Touba maanaam xasida yi benn bu ci nekk dafa am bëru nu mu ko bindee bu ko defee incha allah bu ko defee boo amee xel mu dal yàlla dina dogal nga mën koo woy wu neex wu tey yoo xam ne ki ko dégg dina xam ne lii mën naa jaar yoon Serigne Touba it bu dikkaatoon ci saayir dégg na la sax waaye bu diggaatoon ci saayir nga mu toog nee boo daajee dina xam ne lii doo topp aw woy bay dagg xasida gi ndax lenn lu ci nekk da nga koy teg ci aw yoon ba am inspiration bi normal kon nag yoon la ci nit ñu sant suñu jëwriñ Sëñ Moustapha Seck mi nga xam ne it moom la ñuy topp ba nii ñu amee tey jii lii nga xam ne mooy suñu yëfu bopp te it duñ ko mas a bàyyee roy comme ni Sëñ Xaadim Gueye waxoon ci Ablaye Seck ni ñun ñëpp boo ñu boole woon kenn la ñuy roy muy Sëñ Ablaye Seck Xaadim Gueye waxoon loolu te it loolu mooy dëgg insha allahu rabbi yàlla na nu yàlla gën a jàppale gën a yokk xam-xam bi ba inspiration bi ba àdduna sépp xaj ci darajey Seyduna Muhammad barke borom Touba. kon dafa mel ni loolu leer na ci li ñu doon soxla ci wàllu njàng bi nan lay dikkee ndax ñu bari bu ñu déggee njàng bi li ñuy njëkk a xalaat mooy ki doon jàng nu mu def ba fent loolu ndax auteur wala compositeur dafa jafe maanaam ni ngay def ba dugal ko ci xolu doomu aadama bi looloo yéeme ba loolu mooy tax ko nit ku ne day bëgg a xam kii nan la def ba am maanaam way woowu ndax da koo fent wala da koo jëlee ci nit wala da koo créé te dégg nañ sa biir wax nga wax ni maanaam Moustapha plus kon maanaam yoon boo jël la ngir jëm kooku da nga koo dab ci yoon war a ànd ak moom jëm ci beneen yoon kon nga xam ni ki nga xam ni da doon déglu Moustapha Seck di nga ko jox lu ko doy sëkk ki nga xam ni tamit day soog a ñëw nga jox ko lu bees leneen loo xam ni dana ci jariñ kon waajal ñu benn boo xam ni dama ko bëgg a jël public bi ànd ak ñoom ñëpp teewlu ko ñu fekk ko fi jox ko addiya mu ñamal ñi ci tuuti ci bëxru bu ko soob ñu mën koo yaatal barke borom Touba xaaral ma ñu ومزقني والكل ما أقول هدني عني وسيطان
في جمال الرسائل